jëli ji nii. mais gaa ñu ngi fii di jël kii xaritam bi. mais Abou. Abou loo def jàmm ngeen Abou. jàmm nga fii sama tànn dëkk. bu ko tànn fii la. loo rek la fi indi de. sama rakk la nekkal nii. mais Abou lomotif yi may dégg ci dëkk bi doy na waar. lomotif doy na waar wax dëgg yàlla lomotif ba ma ko gisee dem dama. mais lomotif yi bu génnee lan moo ci mën a xaar lamb. ah war na wasaare ñu ngi ci biir ak Elmo ñoom Elmo ñu ngi ci biir. damay jël. Abou. bu génnee mën na am ay jafe-jafe. ci lamb ji man gëmmu ko woon. gëmoo ko woon. waaw bañ ma waxee man ak Kousu Bakar day sóob nii di kumbal. mais lii ma gis. liñ la woon. ak li ma gis. li nga gis. non vraiment. mais Abou loo gis. non am na le motif lu am la. mais man li may ñaan. mooy que moom bu mu ko publier bu mu ko partagé. voilà loolu laa am ci lu may yoo xamante ne. yow loolu rek ngay ñaan mais dégg naa gaa yaa ngi ciy dox tànk jàmm bu doy war boo xamante ne. dañ may jël li ma jël man daal maa ngi ciy dégg gaa yi di ci dox tànk yoo xamante ne lii lu doy war la par rapport ak le motif bi. parce que nee nañ lii bu génnee. dina yàq avenir promoteur bi ba ci mbër mi. am na ñu si nekk sax ñoo xamante ne te ci mbër mu ndaw biñ ciy wax biñ ciy tudd. ku nga xamante ne mu ngi ci tànk ci yoon am na ñu si nekk na ñoo génn àdduna. waaw loolu moo gën a tuuti ci le motif bi nag franchement. kon le motif yi bëri na. bëri na. vidéo yi ëpp na 30 vidéo. maa ngi ciy dégg benn ancien. roi des arènes. loolu moo ma naqari ci le motif bi. un ancien roi des arènes dégg nañ ko ci. li ma ci naqari mais dafa am ñu si bokk ñoom dañoo génn àdduna. parce que Seydina Ahmed billaahi wallaahi billaahi am na ñu si bokk ñu génn àdduna. mais lii yaakaar nga ni gars yi dañ ko nëppal ba du génn. non baax na bàyyi yooyu ak garaawul ku ne am nga vie booy vie. na bàyyi mu sedd waaye man dama koy ñaan course en tant que waaw muy nit ku suma xarit. xam nga. mais lu tax Sénégal yi le motif gi ñëpp seen xel dem ci man. mais Abou da nga doy waar Abou. le fait que seen xel yëpp dem ci yow. mooy Abou yow sa bopp da ngaa doy waar Abou. fi may fiixloo xale bu fa toog kulandeer. man sama le motif dina yéex a génn ci àdduna bi. looy wax nii. man sama dara kenn yoru dama dul dox ci loolu sax. mais ana Seck ak film lu tax loolu. waaw moom loolu li nga def dèjà ñaaw gi mu ñaaw rek. waaw. nëbbatoo ko yàlla mais moom nga génne di ko def ci réseaux sociaux dafa garaaw. loolu leneen la. loolu leneen la na nit ñi bàyyi seen xel seen diggante yàlla suñu borom nañuy xool lu ñuy def. mbir mi dafa ñaaw billaahi wala Omar. barke salaatu fatiha billaahi wallahi le motif lu ma si gën a naqari dafa am ñu si boo xam ne ñoo génn àdduna. kon le motif yi nañ def tuubay nëbbu. billaahi wallahi ñu ngi naan ay journaliste jigéenu làmb non le motif yi waaw mu ngi noonu daal. doy na waar waaw doy na waar. yàlla na yàlla am na ñu ko yaakaar ñooñu bokk ñu ca de. man vidéo yi billahi wallahi ba nii ñu bari ñu ne ku ne am yónnee ma vidéo si ma ko yónnee nit. non jaru ko. billahi wallahi man bu doon maa yow dama koy supprimer sama téléphone. ku wax ma ne la yoruma dama ko dindi sax. waaw moo gën a wóor. waaw dama ko dindi. parce que adduna bi wóorul. dama koo dindi carrément. waaw dama koo dindi. li tax ma jot sama xaw ma sax li tax ma jot ci. man damaa taal sama téléphone keng ñu parce que man Telegram la ñu ko yónnee. ma dugg Telegram vérifier xool numéro bi numéro Europe la ma supprimer ko. moo jar na ko. waaw ma supprimer ko si sens yi te numéro boobu noonu man après xam naa ne fu may mujj ak numéro boobu mooy maanaam yóbbu ko sax si yoon. mooy yoon. waaw parce que dugalal plainte war la ko yónnee. waruma ko yónnee sama yónneewul ci. parce que bu la ko yónnee trace mën naa am ñu ne diw lañ. ci loxoom lañ waaw waruma yónnee loolu sama yónneewu ci. waaw bu sama vidéo mu ngi ci la ko publier. mais comme néew ci bu ma ko yónnee. yàlla na yàlla dolli si amiin waay mais dëkk bi jaxasoo na. trop. Nabou Leye indil Nabou Leye ka Nabou Leye Aziz Dabala jaxasoo na. réew mi yàlla si yàlla def jàmm. amiin di nga tey xale bi ñu ñëw fii mu tamit mu dee bu ñaaw. billaahi moom nga ñu cor ko jaas yi fële ca Touba ka Aziz barki démboo jaay 15. mais lii lan moo si solution. tey démb bu may wax ak yow sama koñ am na xale bi dafa dee oto ko jógee ba mu pàcc xale bi dafa taw doon terrain bi fooyee place publique bi oto mbalit bi gaare gisum xale bi arrière jaar ci kaw xale bi. jaar ci kawam mais loolu doy na waar de. doy na waar yal na yàlla def jàmm ci réew mi Omar. amiin mel ni yàlla na fi géej. amiin dëkk bi war nañ ko sangaat. war nañ ko sangaat nañ ko sang dëkk bi mag ñu mbaay doon nañ ko wax. waaw nañ sang dëkk bi. nañ sang dëkk bi mooy ñu laabal xol yi. wàcce ay kaam ñaan jàmm. loolu motif bi tiit naa ci trop. waaw jërëjëf.